alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa maulana muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleet ci juróomi baat yi dul xewi, juróomi baat yi dul sappi, juróomi baat yi nga xam ne àdduna sax taxu koo jug ca dëgg-dëgg, waaye àllaaxira rek moo ko tax a jug. aljana ko tax a jug ji tekki ay jeex na. yàlla nag tabaarakallaahu jox ñu ko gàtt nga ñi di ko joxante ëllëg ci aljana ca loosmaaya. yàlla nañu ko yàlla boole defal ko mboolem jullit ñi jiitu ñeeg ñi teew ak ñu mujj ñi. comme nuyoo la bu ëmb jàmm, maa ngi ñaan yàlla na ca yàlla dëgg jàmmal suñu mbokk yi nekk ci seen prison yi ba ñu mën a delluwaat ci seeni njaboot, mën a delluwaat ci ak liberté. waaye yàlla na ci yàlla dëgg jàmmal suñu mbokk yi nekk ci hôpitaux yi ak wéradi yi, jàpp leen te mën naa dal ku ne. yàlla saafara leen saafara ñu bismihi shaafi. yàlla dëgg ca jàmmal borom kër yi daw dépense nu raw na xujaay yee dawee safa ak marwa. mu métti lool, muy lu gàccu ci sa loos. taw bu bari mënta tax mu wàcc la, ab sedd mënta tax mu wàcc la, tàngoor mënta tax mu wàcc la, awma mënta tax mu wàcc la. tawut dépense mosta dañ di métti, waaye mi ngi gën a méttee ci suñu réew mii di Sénégal, ndax ñi ngi koy wutal ñoo xaw a yaatu. dépense bile ñi la yàlla sant nga war koo wutal bu doon ñoom rek xaw naa métti ci waxin bu dugutoon ak jaamu yàlla, waaye ak jaamu yàlla du métti ci jullit. waaye dafa bëri ñu la yàlla warlu gàccut la ko, da ñëw gàcc ko ci sa loos te mënoo ca tus. ñu ko yàlla gàcc ci sa loos mooy say doom feek ba ñuy manee. bu dee jigéen ña feek ba ñuy amee jëkkër nga jébbal leen seen jëkkër ya. bu dee góor na fekk ñi mësoor, waaye buñ mësooree ci xel na fekk ñi mën a mësoor ci métier. waaye tamit sa soxna yi yaa leen ko war a gàddul. loo néew néew wërsëg ñi xam wërsëg yaa leen war a jox dépense. say waajur nag bala nga leen a jox na fekk ñi ñàkk, waaye bu ñu xamee seen dépense wëratul la, waaye kay nag wér na la. soo ko defee yàlla fay la. waaye tey nag ñun Sénégal sa jarbaat yaag sa sët yaag turandoor yaag sa doomi xarit yaag demeet kenn xamut na muy toll ba da nga gis génn kër goo xam ne la fay yeewoo ëpp na fanweeri nit, te ñoom ñëpp seen loos wax ñi ngi ko teg ci loosu kenn. dana am sax ñu fa yeewoo ñoo xam ne seen liggéey gën a dox liggéeyu borom kër ga, waaye du tax mukk ñi participer ci dépense ba dimbale ko. te ñu nga gàddu ñëpp ku ca man wan la gannaaw, yëkkati kàddu gu bon di ko teg ci sa der bi. fu mu toogee fa grand yi naan grand yi lii te ñu ca bëri ñuy xas grand yi ñoo gaare grand yi. bu jamono tollooy foofa nag dafa métti. moo tax daal
da nga fi gis borom kër goo xam ne ma nga silmaxa yore ay doom yoo xam ne ay ponkal lañ amuñ dara lu ñu liggéey lu xëy di ataaya rek silmaxa ba moo leen yore xam nga ñooñu ñàkk nañ jom dema dem ba sa baay yore la xëy silmaxa nga nekk ponkal yore jabar sa jabar jooju buy dem dépense yam laaji sa baay dépense bi te ab silmaxa la xam nga ne ñàkk jom ak ñàkk tekki ak torox mënul laa passé xam ñoo xam ne seen papa yi seen waajur yi maanaam dañoo handicapé ay handicap lañ waaye terewut ñoo joxe dépense ya bu ñu xëyee seen jabar ya war a duggi ñu dem laaji seen baay yi boo ko defee tamit seen baay jooja yore leen yore seeni doom yore seeni jabar te ñu ngeen ne noonu seen cër ya dara manqué wut ca ñoom doom yooya baay ya dem nañ ñenn ñi jëlee seen baay ya dañoo demee ci guerre ba jëlee ci accident ñu wàññi seeni tànk ñi ñu wàññi seeni loxo ñi ñu wàññi seeni baaraam waaye terewul lu leen seen jabar ja laaj ñu ne ko demal laaj ko sa paa bi xam nga ne ñoo ñàkk nañ jom de amuñ dara lu ñuy liggéey lu xëy sangu ba set ci ndox mi taxal courant wu paa bi teg ataaya ji boo waxee ñu ne amuñu liggéey dafay fekk fi nga toog mu lay wut liggéey ka yaa koy wuti te liggéey du xeebu moo tax borom kër yu ci bëri ku ca dee rek sa kër tas ndax lang ca manoon xenu ko ca ña nga fay bàyyi genn wàllaati genn wàll ga pare wuñ ngir xenu ko tabaxal nga leen kër gi ñu dëkk ca loolu doy na waaye yaa dee nekk ci sa biir bàmmeel terewut yaa leen loose ci say appartement lañ dëkk tabaarakallaahu sab gent lañ dëkkee boole koog bien yi nga fi bàyyi woon sax moom la ñuy duddee jéemuñ dara kon ne loolu musiba mu rëy rëy la kon daal ko xeboo daal ñaanal borom kër yi yàlla yàggal leen fi de xamuñ morom de ku ci dee sa kër tas rawatina ji jamono ku la mujj juddu maanaam gën laa yaafus ku la mujj juddu gën laa bëgge ku la mujj juddu gën laa gore xadi loo sonn ci moom bis bu tekkee jabaram rek ak ay gorom man ci gorom lu mënut ci baayam man ci gorom bu jigéen lu mënut ci yaayam man ci mbokki jabaram yi lu mënut ci ay mbokki boppam su ko defee nag topp jabar ja rek mu nekk tabaarakallaahu saytaaneem ci moom moo tax daal li yàlla ne woon lenn ci seen soxna yi ak seeni doom yi fitna rek lañ waral leen loolu yal na yàlla musal mucc ci su ko defee kon nag yal na yàlla musal mucc ci barkeeb ayat yile ñu fas yéene firi di ñaareelu aaya ci suratu Maayida ma waxoon la ko démb ci hadaaya yi gëléem a ca gën naga ca tegu xara ca tegu baye ca mujj su ko defee Omar ibnu Xataab mu baax ma dafa daan encouragé nit ñi ne dee leen hadiyal kaaba gi yàlla kat fa inna laa yuhibul hadiya yàlla ku bëgg hadaaya yi la kon dee leen ko def ñi su ko defee kon nag ñu ne su fekkee yow mi def hadaaya yi kenn nga joxe budd na muy gëlëm wala nga joxe nag wala nga joxe gàttalu ci gën ndax buy juróom-ñaar ni mën a ñoo bokkaate benn gëlëm juróom-ñaar ni mën a ñoo bokkaate mel nam xar ñu ne daal la ca gën daal mooy la gën a jàppandi ci yow rek loolaay di gën ndax bu gëlëm gënee taxamoo ko waaye bu gënee tamit gën a tut ci yow kon yow xar nga xam xar a gën ci yow bu xar gënee taxamoo ko bëy nga xam waaye kon bu xar gënee tamit gën a tut ci yow la nga xam rek mooy li gën ci yow jaabir nee na xaj nañ ànd ak yonantu bi ñu loj gëléem juróom-ñaar nit a ko bokk ñi loj tamit xar maanaam ñi loj maanaam nag juróom-ñaar nit bokk ko te loolu hadis la bopp imaam Ahmad ak Muslim yëpp andi nañ ko mu ne maanaam jaabira ne hajajna maha rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa naharna al baira an sabatin wal baqara an sabatin imam Ahmad ak imam Muslim yëpp ñoo ko bokk solo boroom xam-xam yi ne duñu sartal ci bokkaate googa ca gëléem ga ak ca nag ya maanaam an yakunu jamian mimman yuriduna al qurbata ila llahi taala bal law arada baaduhum taqarruba
wa arada al baadu laxma jaasa xilaafan lil ahnaaf alladina yashtarituuna taqarruba ila allahi min jamii shurakaa yi juróom-ñaar yay bokkaate gëléem ga ci hadaya yi wala ñuy bokkaate nag wa du nekk sarta ñoom ñëpp jublu ca jaamu yàlla bu ñenn ñene ñun dañ caa jublu jaamu yàlla ñenn ñene yàpp wuñ yóbbu suñ kër lañ bëgg su boobaa dana nangu loolu la imaamu Malik gëm imaamu Saafi loolu la gëm imaamu Ahmad loolu la gëm même waaye xanafi yu na yi nag Ahmad ibnu Hanbal moom maanaam xanafi yu na yi ñoom dañ ne daal déedéet sarta ba mooy ñoom ñëpp dafay fekk ñu jublu ca jaamu yàlla waaye bu ñuy bëgg yàpp ñi bëgg jaamu yàlla déedéet bu ñuy bëggee tiyaaba ñi bëgg tuyóobu du mën a wér waaye li xëpp ca borom ngir yëpp ñu ne daal bu ñuy bëggee tiyaaba ñi bëgg tuyóobu ba dana baax ñi bëgg tuyóobu daal nañ leen jox seen tuyóobu ñu yóbbu rek tuyóobu nag mooy téye yóbbu rek sa kër su ko defee nag kon hadaya yaa ngoog ñu ne bu dunatu di gëléem wala muy nag wala tajibul budunatu illa ida taafa li ziyarati junuban aw xaidan aw nufasaa aw jamaa bada alwuqufi bi arafata wa qabla alxalqi aw nazara budnatan aw jazuran wa man lam yajid budnatan fa alay an yashtariya sab'a shiyahin yëpp man na ñu ne budunatu daal di gëlëm walaw nag bala laa war dafa fekk nga wër ak ziyaara ba nga ñëwee di def umra yàlla dogal nga xame janaba wala nga xame reegal wala nga yoro deretu gësin xam nga su boobaa doo mën a wër kaaba gi ñàkk wër googa comme umra loxoon nga def safa ak marwa rek ba wëruloo kaaba gi kon booy joxe hadaya ji gëlëm ngay joxe wala nga joxe nag lii de la wax wala nga booleeg sa soxna ci xaj ba ngay booloog moom fekk na taxaw nga arafa waaye watoo góo wala taxawa góo arafa ku mu ci yile su boobaa da ngay joxe gëlëm wala nga joxe nag wala yaa nisaroon ne man de sama hadaya yile maam nisar naa joxe nag wala nga nisar a joxe gëlëm kon loolu dafay mujj war la su fekkee nag yaa ko nisaroon wala yii ma wax la da nga ziyaara te defaguloo tawaaf xamee reegal ba mënta ne wala nga yore gësin ba mënta ne ba wër ga daal mu gën nañ ko annulé ngir fan yaa ngi fay xam wala nga booloog sa soxna taxaw a goo xarafa wala taxaw nga waaye watoo goo gannaaw bi nga nit ki def tawaaful ifaada àggee ci xaju wala yaa ko nisaroon kon taxamoo ko remplacé ko juróom-ñaari xar wala juróom-ñaari bëy moo tax Ibnu Abbas ne genn góor moo ñëwal yonantu bi ne inna alayya budunatan wa ana musirun biha wala ajiduha fa astariyaha fa amarahu an yabtaa sab'a shiyatin fa yasbahuhunna rawahu imam ahmad wa ibnu majaha bi sanadin sahihin genn góor a ñëw na yonantu bi man de dama xajoon waaye yëg naa ne dama waroon a joxe budna gëlëm wala nag waaye wër naa ko fu ne xaw ma ko xam naa njëgg nag waaye jëmu jëlaa gisut yonent bi ne ko demal nga jënd juróom-ñaari gàtt nga rendi ko kon loolu mooy xatte ba moo tax kon hadiyu dana séddaniku ci hadiyu goo xam ne dañ koo sopp ci borom xam goo xam ne dafa war guñ sopp ga mooy ko xaj fekk nga xaj rek def ifraat fal hadiyul mustahab lil haji al mufridi wal mu'tamiri al mufridi koo xam ne nga xaj rek xaj goo xam ne dafa ne cundum mooy li ñu tuddee ifraat wala nga umra rek umra gu ne cundum hadiyu warul la de waaye sopp nañ boo ko defee yàlla bindal la yool loolu mooy masabu Malik ku aj ak ifraat hadiyu warul la waaye nag boo ne maa ko warlul sama bopp yàlla bind la yool waaye boo xajee xaj ak tamattu mbaa nga xaj ak xiraan
dëkkuloo Makka far force da nga war a joxe hadiyu boo ko xamee nga def ko boo ko xamut nga xoor ñetti fan njëkki fan yi minan ya boo ñibbisee sa réew nga xoor juróom-ñaari fan moom la alquran ni tilka asratun kamila hadiyu gi nga xam ne dafa war nag mooy ko xaj ak tamatoo googu ma wax la mbaa mu xaj ak xiraan te dëkkul Makka far force dafa war a joxe hadiyu su ko mënee mu joxe ko bu ko mënut mu xoor ñetti fan ca jamono jim xarmalee bu demee ba xewee ku ba ñib si réewam xoor juróom-ñaari fan waaye hadiyu gu war sax bokk na ci ku baxi lu war ci waajibatil xaj ji nga caa baxi dara ca ya war ya la ca war ya ca waroon nag jàngoon nga ko ca mursid téeréem naar gànnaar yi lu mel ni sànni jamra nga baxi wala jamra ya mu xam yoo ca bax wala xarmal ci miiqa yi nga bax xarmal nga mee xarmaloo ci miiqa yi nga passé miiqa door a xarmal njëkk miiqa man na préparation lépp avant ngay ba xegg ca miiqa ba rek xarmal même man ngaa xarmal sa fekk xegg goo ca miiqa ba waaye nag jéggi miiqa ba pare door a xarmal ku ko def da nga joxe hadiyu naka noonu boole diggante guddi ak bëccëg ca taxawaayu arafa ak nga baxi ko wala nga baxi fanaan ca musdalifa wala fanaan ca minan wala nga baxi tawaaful widaa waaye du mazhab yëpp de xam na ci mazahib yi mel ni mazhabu imaamu Malik boo baxee tawaaful widaa du tax nga joxe hadiyu waaye xam na ci mazahib yi mazhab yoo xam ne boo ca baxee tawaaful widaa imaam Ahmad da ngay joxe hadiyu kon hadiyu def xaj ak tamatoo wala xiraan te dëkkoo Makka dana koy waral baxi benn waajibatu ci waajibatul xaj yi dana koy waral waajibaat yooya nag mazahib ya dañ cay wuutee la ca Malik jël ak la ca Saafi yu jël duñ nekk benn la ci imaam Ahmad jël ak Abu Hanifa duñ nekk benn su ko defee kon nag danay waral tamit hadaya ku toggoo luñ tere ci xarmal xam nga ko xarmal tere nañ la nga laal gëtt ko xarmal tere nañ la nga watu yooye boo ko defee da nga joxe hadiyu waaye tamit juróomeel ba hadiyu dana war ci tooñaange gongu lu mel ni xurumu Makka ji nga gaaral fa di rëbbu wala nga dagg garab yooye yëpp day waral maanaam hadiyu ndax boo rëbbee rab yi nga rëbb la ñuy seet wu mu tolloog nga joxe ko demeet boo daggee garab tamit loolu boo delloo ci fiqhu sunna loolu la wax Saydu Sabiq ca xaaju benneel ba ca safa 536 loolu la wax da nga joxe hadiyu kon nag loolu kon leer na hadaya yongo wala la hadiya wala al xalaida nag xalaid mooy jamoo xalaadatin mooy lu ñuy takk ci doq gëlëm ga dañ ko daan def am na ñu daan takk aw dàll ci moom juri kër yi mandarga mañ leen di takkal wane ne lii luñ nisaral yàlla la loolu la ñu tuddee xalaid yi ñu ne waaw lu tax ñu jël ataf xalaid ci hadiyu lu waral te hadiyu mooy xalaid rek ñu ne at bi atu mubaalaxa la ataf ak ba mubaalaxaal rek la ngir hittewoo maanaam ne hadaya moo gën a màgg moo tax mu jël ca xam ca lum ca ci biir hadaya yooya moo gën a yaatu xalaid moo tax mu jël xalaid xataf ko ca hadiyu donte yóbbu xaale woon na lennam la mi ngi mel ni li yàlla wax ci alquran ne man kaana adduwa lillahi wa malaikatihi wa rusulihi ne wa jibrila wa mikaila ba nga ne malaikatihi kay jibril dugg na mikail dugg na waaye loolu xatful xaas alal am la mooy ataf xaas ci am ndax am ja matale woon na ko waaye ñaar ñii liñ gën a màgg ci malaaka yaa tax ñu jël ko ataf leen ca gannaaw bañ leen tuddee ci malaykatu ya waaye tamit xalaa it looloo tax màgg gi mu màgg di xatful xaas alal am moo tax ñu yëgal ko ci hadiya ya waaye hadayaaya moom dugaloon na ko ci wala la hadiya kon bu ne wala xalaa yi da loo rek la ca namu su ko defee dak yàlla nekkoon mbir yaa ngóog waaye mu tofcal wala aminal baytal harama yabtaxuna fadlan min rabbihim wa ridwanan bu leen noflaayu ci
ci dal ci kaw aw nit bu leen tere aw nit ñu jublu kaabak yàlla ga jubluwuñ ko ngir njënd ak njaay jubluwuñ ko ngir yokk bénéfice waaye dañ ko jublu ngir joxe seen ak xaj waay ñooña waay bu leen gaarlu doonte tooñoon nañ leen tooñi daaw bu leen ko fayoo tay ci ret laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum doonte sax dañ koo jublu woon ci xaj waaye laxasal nañ ci ak commerce tamit bu leen gaarlu kon nag laaj dana juddu manil maqsuudu bi hadha al xitaab kuñ jublu ci xitaab gile ñaareel bi laaj dana juddu wa halil ayatu mansuqatun aw muhkama aaya ji moom dañ koo folli wala folli wuñ ko boo demee ca tafsiru faxru raasi mu ne borom xam-xam ya xuutee nañ ci follig aaya jeg ñàkk kaa folli ga laa tuxillu sha'aira allahi wala shahral xaraama muy aaya juy tekki xaraama la xeex ci weri yàlla xormaal te yàlla waxoon ne waqtuluhum xaytu wajadtumuhum xanaa kon aaya ji fa folli jële yàlla tamit fii bam ne wala aminal baytal xaraama bu leen dogaale ñi jublu kaaba ak yàlla ga ngir xaj donte dañoo boolee xaj ak commerce mu waxaat fane ne falaa yaqrabul masjidal xaraama baxda aamihim haza ibnu kasir boo demee moom lii mooy wax ibnu kasir folli ga waaye tamit ibnu abbas loolu la gëm mujahid loolu la gëm xasan loolu la gëm qataadatu loolu la gëm saabi yu moom dafa ne folli wuñ aaya jile ndax suratul maida daal xamul dara luñ ci fel lu dul ji aaya rek lañ ci fel lu saabi yu gëm axaruna min al mufassirina yi ñoom wax ne aaya gi duhul luñ folli ñaari yoon la yoon wu njëkk wi digal nañ ñu bu ñu sooyal kuy jublu kaaba ak yàlla gi ki jullit ñi buñ ko xeñ yoolam ba ak lum ci jublu ne laa tuxiloo sha'airallahi ñaareel ba abul muslim al asfahaniyu mu ne liñ namm mooy xéeféeree waaye duhut jullit ña ci falaa yaqrabul masjida harama ba'da aamihim haza xéeféeri la waaye duhut jullit ña kon nag amaanun fi zaman wal makaan yàlla ne bu ngeen xewee ko man ngeen rëbbu mais amari ibaha la wa ida xalaltum fastaadu bu ngeen xewee ko rek ci xaj dagan na ngeen rëbbu ndax ibrahima ne woon rabbi ja'al hadha baladan aminan su ko def ida xalaltum fastaadu yàlla ne uxila lakum saydul bahri wa taamuhu mataan lakum walis sayaarati wa xurima alaykum saydul barri maa dumtum xuruman maida 86 kon yi la yëpp mi ngi koy wax gannaaw leeral lii la yëpp nag tooñ laa lay bëgg a wax tooñ kenn du ko fayoo tooñ dañ koy fayoo jéggal dañ koy fayee jéggal waaye a zulmu laa yuqaabalu bi zulmi yéen dañ leen a tooñoon bu leen ko fayee tooñ waaye jamono ji nag ku la tooñ nga fayoo tooñ ba tooñar bi ko daganut de wala yajrimannakum sana'anu qawmin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu kon nag loolu jar naa bàyyi xel de waaye ku ne ku ma wéq la yaa ngi mbaam yee xem ku ma joxoñ ma luqër bi la yaa ngi mbaam yee xem de loolu baaxut yàlla bëggul kuy fayoo tooñ ci tooñ waaye dafa bëgg kuy fayee tooñ ci jéggal waa ji di Surayhu tooñoon na leen màng seen gàtt yëpp daw ak moom jëm Yamaama ca déwén sa sulhu Hudaybiya mu jël gàtt ya jëm ne ma ngay dem di Kaaba ga bu leen ko gaarlu waaye na ngeen ko fayee njéggal ko rek kon nag aaya alquran dang goog waaye gis nga ñaari aayaa ngi nii ci alquran aay la yooy gaw nañ léppi diine jumlataani kaadata an toxsiya diina kullahu ñaari jumlaa ngi nii ci alquran yoo xam ne daal bu dara wàccutoon ci diine lu dul ñoom ñaar doy na sëkk mooy wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu
alal ismi wal udwaani ñaari jumla lañ de boole nañ boole mi xiwi jile diine ndax boo xoolee yàlla ne wa taawanu alal birri wa taqwa ñaar la wax andi na biru andi taqwa biru nag du dara lu dul góorgóorlu ba fexe mane ak sa morom l'islam santut la nga man sa morom mais dafa laa sant nga maneeg sa morom man sa morom maneeg sa morom a ko gën moo tax góorgóorlu ba man say bokk góorgóorlu ba maneeg say bokk a ko gën ndax nit ki mën naa góorgóorlu ba gën ay bokkam mais mënta góorgóorlu ba génn ay bokkam koo mënta génn nag mu ngay fexe ba maneeg moom waaye ba mu ne wat taqwa mooy nga góorgóorlu ba maneeg sa borom ñaari yi moo la fi indi li tax yàlla indi nit ci pénc mi ñaari yëf rekk la mooy góorgóorlu ba maneeg moromam waaye góorgóorlu ba maneeg boromam mënoo maneeg sa borom te amuloo yóbbalab taqwa wa tazawadu fa inna xayri zaadi taqwa mënoo manee ak sa morom te amuloo yóbbalab birru laysal birru an tuwaloo wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi walakin al birra man amana billahi wal yawmil axiri ba ca laayaar yaa yam ci wax yu bëree bëri la kon yàlla nag sant ñu ñaar dimbalante leen fexe ba manee ci seen biir dimbalante leen fexe ba maneeg seen borom moo tax mu ne wa taawanu alal birri wa taqwa ñaar yooyu biru ba yóbbu sa moromam nit taqwa ba yóbbu ci sa borom ñaar yi kay kon takk na diine kon bu ñu xoolee tabarakallahu lu rek la ñuy fekk laay ji wax ku maneeg sa morom maneeg sa borom xam nga texe àdduna ak àllaaxira lépp moo tax yàlla ne laysal birru an tuwaloo wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi walakin al birra man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitabi wan nabiina wa aatal maala ala xubbihi dawil qurba wal yataama wal masakina wabna sabili wassaa'ilina wa fi riqaabi wa aqama salata wa ata zakata lu mu ca teg wal muufuuna bi ahdihim ida ahadu wassaabirina fi lbasaai waddarraai wa xiina albasi ulaayika sadaqu ulaayika almuttaquuna ulaayika almuttaquuna mu jeex sunna ñëw ñu jëlee ci nawaas ibnu samaan mu ne maa laaj yonantu bi luy baax lan mooy biru ak ismu yonantu bi ne al biru xusnul xuluqi wal ismu maa xaaka fi sadrika wa karita an yatlaa annaas alayhi wala an yatlaa alayhi nnaasu mu ne maa laaj yonantu bi luy bàkkaar ak lan mooy mbaax mu ne ma baax daal mooy li sa xel mi dal la nga nekk daal ragaluloo ku la ca fekk ragaluloo ku la woo ci mbooloo fay la ko ragaluloo ku la woo ku ko nettali sa gannaaw lan mooy mbon mooy loo xam ne sa xel du dal mukk saa yoo koy def yaa ngi gestu ndax kenn du la fa fekk yaa ngi koy wax ndax kenn déggut la loo ragal ku la ca bett ragal ku la ko fay ragal ku ko nettali sa gannaaw loolu rek mooy mbon kon kenn ku ne mën nga koo firi sa bopp su ko defee kon nag yonentoo ngoog noonu la ko jàngalee jëlee nañ ca waabi satum nu maabat mu ne man de dikkal naa yonentu bi ba ma ñëwee mu ne ma jita tasalu anil biri wal ismi qultu naam yow yaa ñëw di laaj mbaax ak bon mbonay biji bàkkaar mbaaxay biji yool ma ne ko waaw mu ne wakkaana xad jaa li ajali zalika mu ne ko wakkaana xad jaa li ajli zalika fa axbarahu bima fi nafsihi wa ajabahu fa qaala istafti qalbaka boo bëggee laaj mbaax laaj ko sa xol bi al birru mat ma annat ilayhi nafsu wat ma anna ilayhi al qalbu
wal ismu maa xaaka fi nafsi wa taraddada fi sadri yonentu bi ne ko mbaax daal laaj ko sa xol lépp loo xam ne ba nga koy def sa conscience nangu na ko ngir ak dal wallahi loolooy mbaax lépp loo xam ne boo ko defee sa conscience du ko nangu ngir ak mbon ak dala bi loola mooy mbon kon mbaax a ngoog kenn ku ci nekk mën nga koo firil sa bopp kenn ku ci nekk mën nga koo tekkil sa bopp mbaax nag mooy liy heggale nit ki aljana mbon mooy liy yóbbu nit ki yóbbu ko safara moo tax yonentu bi ne iyaakum alaykum bi sidqi fa inna sidqa yahdi ila al biri wa inna al bira yahdi ila al janna mu ne na ngeen taqoom dëggu du dañ di xëcc nit ki di ko bamax ba yóbbu ko ci mbaax du dañ di xëcc nit ki di ko bamax ba yóbbu ko aljana waaye nag iyaakum wal kasiba fa inna al kasiba yahdi ila al fujur wa inna al fujura yahdi ila al janna ila naar nabi ne mooy tandiku leen fen moom boo ci xasee capable nga ci def bàkkaar yëpp nit ki daal bu capable ci fen capable na ci jëw capable na ci naan sàngara capable na ci sàcc capable na ci njaalo capable na ci lekk xal li jàmbur mu ne mooy tandiku leen ko su ko defee du dañ di leen diri di leen bamax ba yóbbu leen ci kàccoor nag ismu jaamir la du dañ di la diri di la bamax ba yóbbu la safara kon nag lu waay jëndee mbaax rek jar na ko même mbaax buñ la ko doon jaayee ñàkk fayda sax jëndal ñàkk fayda daal benn prix rek la ko mën a jënd bu la ko dara jaral lu dul mbaax waaye xatta juboo sax bu la ko ñàkk fayda naree jural ba ko jàmm sax bu la ko ñàkk fayda naree jural baxi ko bu ko jënd waaye mbaax ku la ko jaayee ñàkk fayda jëndal pertu waaye lu dul mbaax jërul jaayee ñàkk fayda kon nag mbaax a ngoog ak li ci xaju mbaax nag ismu jaami la dafa bëri ay cël waaye la ci ëpp doole ci mbaax mooy dimbale boo amee mbokk wala xarit wala xameel bu tooñee dimbale ko buñ ko tooñee dimbale ko saxaaba yi ba yonentu bi ne unsur akaaka zaliman aw masluman dimbaleel sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee saxaaba yi ne ko moom de buñ ko tooñee nuñ koy dimbalee xam nañ ko waaye moom bu tooñee nag nuñ koy dimbalee yonentu bi ne ko mooy nga tere ko tooñ ya wa tuxjizuhu aw tamnauhu min az-zulmi fa inna zalika nusra mu ne taxaw gi ngay taxaw ne ko saa waay nañ gisee mu ñëw nga ne ko neexut ba neexut na mais nekkoo ci dëgg li ngay wax ni tegoo ko fenn sa fit wi ngay dëgëral teguwut ci yoon yaa tooñ waa ji jéggalul ko te xam na nekkoo ci dëgg waaye dimbale nga ko waaye nag suñu penc mi li ko yàq fekk ku nekkul ci dëgg nga taxaw naan ko wan ko sa doole wan ko sa domba tànk wan ko sa diisaayu loxo wan ko ne ko duhoo moromam takat liñ koy wanee moromam duhoo moromam yépp yaa ko tooñ xam nga ne loolu musiba la loolu yàq penc mi su ko defee gaa yi ñëw rek di la jay di naxal géej gi pour jën mën a xam ñi dund rek ñee dem fee tamit di naxal géej gi pour jën xam ñi mën a dund looloo yàq réew mi waaye su fekkoon ne ñi tooñ ñëpp dañ leen a dimbale woon ne neexut ba neexut mais yéen a tooñ femmu leen seetaan leen tooñ jeex fi ñañ tooñ ñëpp ñu dimbale leen bañ jot seen tooñ ya li ko doon tooñ jeex waaye dañuy fekk ku ñu tooñ di ko gën a néewal doole rek ñaataa fi am seen suuf ñàkk doole tax ñi ñàkk ko nit ñëw am doole am sañ-sañ ñëw tracé sa suuf yi maam yi mënoo ca tus ñaataa fi ami kër xëy ñàkk ko ngir néew doole ñaataa fi am seen jabar carrément xëy ñàkk sa jabar ji ngir néew doole ñaataa fi ami seeni place yor sa oto yor sa lépp xëy ñàkk ko waxuma loolu sax mais da nga gis sax ko amee njabootam jur ko carrément xëy ñàkk njabootam te dañ ko cee tooñ ci njabootam waaye waxuma sax sa bopp sax mën ngaa xëy ñàkk ko dañ laa tooñ ba xëy dugal la ci guta saako mënatu koo génnati kon ñàkkaloo nañ la li nga xam ñàkkaloo nañ la li nga xam
ñàkkaloo nañ la sa sañ-sañ ak sa man-man te lépp tooñ rek moo ko yóbboon moomu tooñ lu bon la lu xaraam la lu ñaaw la lu lislaam bañ la yonent bi nee na mooy tandiku leen tooñ fa inna xulma xulumaatun yawmal qiyaama tooñ daal ay lëndëm lay bijjal boromam ëllëg ci biir bàmmeel yéen wujj yi bàyyi leen tooñante di liggéey seen doomi wujj yi yéen doomi bàyyi leen tooñante di soxore seen doomi bàyyi yéen mbokk yi bàyyi leen tooñante di tooñ seen mbokk yi yéen ñi yàlla jox ndomba tànk bàyyi leen dëgg ki seen ndomba tànk yi tooñ nit ñi yéen ñi yàlla jox sant ngeen naan suñ sant wu rëy la sant wooyaf ba dafa am santay lan ku dee kenn dafa lay laaj noo sant dafa am ci biir bàmmeel question yi ñuy laaj noo sant nga ne nga xamu fa fii la xem noo sant nga ne siise fii la xem su ko defee bàyyi leen sukkandiku ci yenn sant yi di tooñ bàyyi leen jël xam-xam de ko ngànnaay di ca tooñ yooyu yëpp lu xaraam la ku ko def yàlla fudd sa ndigg ci àdduna fudd sa ndigg ci bàmmeel fudd sa ndigg ci àllaaxira wallahi ñi néew doole tey ji jamono tooñ nañ leen ñi jooy ba deseetuñ ronkañ ñi am doole jël seen cere ji rek di ko siimee ronkañu baadalo yu néew doole su ko defee nag loolu lépp lu jara daw la nañ ko daw yàlla na yàlla yërëm Ali ibn Abi Talib mbokkam ma Aqil da koo ñëwoon di sàkku pour mu jox ko xalal bëgg na ko may gu rëy ndax ne ko yaay sama mbokk te yow lañ fal li wolof yi wax ju yàqu la ku fal say mbokk falu xaale maa ngi yow su ñoo bokk Aqil ak Ali ibn Abi Talib mu ne ko fal ma ci li la yàlla fal te yaa jiite jullit ñi mu dëxal ko ne ko na ko ñëwal bu ngoonee mu bàyyi ba ngoon jot mu ñëw ca waxtu woowu mu ñëw nag fekk na fa benn gumba Aliyu jël benn xalu safara ci safara si mu ne ko tàllalal sa loxo yow Aqil mii sama mbokk sama doomu baay mu tàllal ko ci mu jël xalal ja teg ko ca mu ne ko mudda yadaka wa xuzil maala yaa Aqilu ba mu tàllalee loxoom rek ngir bëgg mu teg ca xalal ja rek mu teg ca safara wa mu daanu xëm ba mu xiqee nag mu ne ko naka sa mbir ak safara si àdduna wi mu ne ko wallaay safara wi de lakk gi ma lakk dama xëm ba xaw moom fu ma nekk mu ne ko luy sa xelaat bu yowmal qiyaamee nga ñëw malaaka yi jéng la war laa lakk ci safara wax àllaaxira wi te xanaa xamoo ne ferñent bu rëccewu woon ca safara wax àllaaxira wa ñëw fii ci àdduna géej yëpp piscine yëpp ndox yëpp teen yëpp munuñ koo fay li may laaj su ma la ko joxee safara la may jural safara la lay jural jox nañ ma maa jiite julli ñi sama mbokk nga sama doomi bàyyi nga rek tax ma jël xal li julli ñi di la ko jox nga di ko lekk fu ma koy teg Aqil ne ko wax nga dëgg waaye lii de suñu njiit yëpp waroon nañ koo dégg xam ne loo joxe ëllëg dañ la laaj foo ko jëlee dañ la laaj foo ko dugal bu ëllëgee yàlla réglé ko ak yow 15 par 15 ba mu jeex takk waaye ji jamono ku falu sa mbokk yëpp falu xaale ci sa fal gi boo follee ko ñëpp follee ko su ko defee nag tabaarakallaahu lu jara baxi xela Ali ibn Abi Talib jàngal ko doomu baayam di Aqil lii mooy yarab lislaam ci dimbalante gu tegu ci mbaax ci dimbalante gu tegu ci ragal yàlla kat bu ñuy wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi lum ca teg ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar ta'muruna bil ma'ruf nag liñ la jox te moomoo ko nga xamal ñi la koy laaj te xeeyowuñ ko ne mën ko jox waaw moom daal li sëñ Fàllu mu baax ma dafa daan wax ne ànd boo gis ñaara ko yàq ñu ne ko Mbàkke lu ko yàq mu ne laaj lu mënta ne ak gàntu lu mën a ne foo toll yaa ngi laaj lu mënta ne
yow mi ñu jiital yaa ngi gàntu ci lu mën a ne ànd goo gis mu yàqu ñaare yi ko ñoo ko yàq wax jooju moom dafa bokk ci jawaamiul kalim yi wax ji la joo xam ne boole na lépp su ko defee dañoo bëgg nga dimbale sa mbokk si boo ko tenee te dimbal nga teg ko ci cadre mbaax mais bu ko teg ci cadre buy bijji bàkkaar bokk na ci dimbale sa mbokk xaajo ñëw gane si ko mënu ca tus nga dimbale ko ba xaaj ko ja faju ndaw yool bu rëy tàbbal mbégte ci xolab julit mbooleem xeeti topp yàlla yi moo ci ëpp doole tàbbal naqar ak coono ci xolab julit mbooleem xeeti mooy yàlla yi moo ci ëpp doole moo tax saxaaba yi dañ daan kursu ci tàbbal mbégte ci xolab julit na fekk la ngay tàbbalee mbégte ma nga moom ko mu nekk xàq joo xam ne sa poos nga làmb wala sa temps nga jël nga jox ko te lépp ba nga koy dox mu tegu ci dëgg waaye nag su fekkee li nga tàbbalee mbégte ci xolu jullit bi da nga koo noccee ci aw naqar la wu tàbbihat ci xolab ko moomoon kee ngay bëgg mais kee ngay jooy loo jëlee ci kële yo faye ko kële dem safara kon loolu taxul ñuy wax waaye lañ cay wax da nga cay xool Aïchatu moo wax ne yonantu bi nee na man adxala ala ahli baytin min al muslimina sururan lam yardallahu lahu sawaban duna al janna tabaraaniyu yonantu bi nee na ku tàbbal mbégte ci xolab julit tàbbalee ko nañ ko war a tàbbalee bu yowmal qiyaame yàlla du gërëm payoor ci yow loolu dugal la aljana rek kon nag nañuy kursu ci jéem a def njekk jëmee ko ci suñ moromam julit ba ci suñ moromam nit moo tax kon bokk na ci payoor yi gën a màgg tàbbal mbégte ci xolab julit fay la goo xam ne dañ koy faye ca xeetu jëf ji rek bu ëllëgee yàlla day tàbbal mbégte ci sa xol bi rek doo xam benn jafe-jafe nga dem aljana fay gu nekk rek la nga ko leblee lañ la koy fayee su fekkee yow ba nga tàbbalee mbégte ci xolab julit bi le yaa ngi ko tàbbalee ci xiif dafa xiif nga dimbale ko ba mu lekk teqale ko xiif boo liggéey yàlla jox la ci ñami aljana ya dootoo xiifati su fekkee dafa rafle nga wodd ko boo liggéey yàlla wodd la ci yëre aljana ya su fekkee suturaam moo naraw na xawee ko nga suturaal ko boo liggéey yàlla suturaal la man satara musliman satarahullah demeet su fekkee dafa xamee bor nga fayal ko bu ëllëgee xaq yi nga xamel ni ñi yàlla fayal la ko bu fekkee dafa feebar nga dimbale ko ba mu faju bu ëllëgee ragg-ragg yi nekk ci yow yëpp yàlla fajal la ko mu jeex moom daal fay ga min jinsi la amal algisaaw min jinsi la amal moo tax nettalikat bi dafay nettali borom xam-xam bi mi ngi nettali ne wa kaana bayni wa bayna al mustasfa fekk na boobu dafa am benn xisab mooy junji mu ne man daal kaana lii ahadul ixwaan allatina yaishuuna fi faransa annahu alima anna uxtan muslimatan jaat min baladiha al arabi ila faransa li taaluji min maradi surotaan wa maradul musaab fihi mafqudun wal muafa minhu mawlud mu ne dama amoon menn mbokk mu daan dund ca France mu xam menn mbokk moo xam ne jullit la mu jigéen mu ñëwal ko ca réewi arabam ya maanaam ca France baxee ko ca réewi arab yi ñëw fekk ko France di faju feebaru cancer sama diggante ak hôpital bi mat na juróom-ñetti téeméeri kilomètre ma jël sama oto jël sama mbokkam jabar ak samay doom ak mbokku mi la yëpp man leen nañ dem journée bi yëpp ñu dimbale ko pour mu dem faju ji suñu yéene ju baax jooju ak ju rafet ji ak suñ temps bi ñu jël def ko ci la yàlla dëgg faj ko ci même loolu rek loolu dal ko moom mbokk moom a xam ne dañ ma ko indi rek man tamit sama mbokk yi xam ku ci loolu dal ba mu ko dalee tamit ñu taxawu ko ca saasa moom tamit mu wér ndeketoo lañ leble woon fële la ñu yàlla fay fii kon nag hal jasaawul ihsaani
illa al ihsan wallahi payoo lu rafet rafet rek mooy fayam waaye tamit lu bon mooy fayam kon nag ayat yaa ngi noonu tabarakallahu Abu Hanifa dal na ko dafa doon def lixtikaaf ci jàkka ji mu toog rek gis fa benn waay bu ñëw ci waxtu wu dul julli ca jàkka ja ci waxtu wu dul waxtu julli jaaxle rek xenu bopp ba mu ne ko mbokk nañ waxtaan lu la dal mu ne ko man de damaa xamel nit bor ma daw laqatu ci jàkka ji waxtu woo xam ne kenn du ko foog ci man te pourtant nag xam naa sax ku ma xamel koo xamee na nii su ma fayoon danaa mën a fay waaja Abu Hanifa ne ko damay lixtikaaf bàyyil ma génn dem fayeekul ja waajooja waxtaanal tamit kii nga xameel mu ne ko mbokk mi yow Abu Hanifa lixtikaaf génn fa koy yàq mu ne ko li ma fi tax a dugg kat ba nga dugg safara rek la pour yool te xam naa ne dox ak nit ki ci ay xaajoom faju na ak fajuhut moo ëpp yool toog fii ci jàkk ji lixtikaaf Abu Hanifa dem ba ca waaj yi nga xam ne waaj yi moom la yoreel ne ko xam nga diw mu ne waaw mu ne ko moom da dafa ne da nga ko xameloon nangam ci bor sàngam mu ne ko wax na dëgg dama ko fàtte woon waaye am joxal ma ko te nga baxalul ma ko àq mu dem jox ko mu jël tànkam dem ba ca waajam ameel mu yëkkati loola fay ko ñaari xaajo yëpp faju lixtikaafam gam doon def yàqu mu sosaat ko te xam ne toog ca jàkka ji di wax allahuma yu dul jeex génn jàkka ji dem doxal nit ki soxlaa mu faju wala mu ñàkk faju moo ko ëpp payoor fuuf mu dagg loola ngir dem defi lii kon nag man kaana fi xaajati aqihi wala kaana allahu lahu fi xaajatihi allahu fi awni al abdi maa kaana al abdu fi awni aqihi yàlla du dañ di nekk ci dimbaleel jaam bi fekk jaam baa ngi xamee yéene dimbaleel moromam ku nekk ci xaajooy sa moromam nit yàlla nekk ci say xaajo te xam nga yàlla na xajut ci benn xaajo bu yàlla nekk mu faju kon nag nañ dimbale suñ moromi nit ñi ci seen xaajo yi bul xeebal kenn xaajoom koo xeebal aajoom ray ko am na koo xam ne aajoom lu mu def ci biiram la boo ko xeebalee ray ko ndax xiif bi ray ko am na koo xam ne aajoom mooy yëre yim sol boo ko xeñee ray ko am na koo xam ne aajoom dañ koo bëgg a yóbbu police ci noteel soo ko ca doxleekut ba mu dugg ci kaso ga nga ray ko am na koo xam ne aajoom dañ ko bëgg a génnee këram moo xam dafa faa luye moo xam dañ koo luye ca kër ga moo xam moo ko moom boo ko xeebalee ray ko am na koo xam ne aajoom sutura moo nar a xawee ko boo ko xeebalee ray ko kon koo xeebal aajoom ray nga ko loo ca man ci taxawu ko def ko te yàlla tax yàlla fay la su ëllëgee yàlla na yàlla defal ñu tawfiq ak taysir wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu